sant yàlla yéen di leen gërëm yéen presse bi di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngeen koy defee parce que comme ni ngeen di liggéeyee nii noonu la Franc di liggéey parce que boo leen xëyee da ngeen di jël seen caméra seen i micro dem uti ni ngeen image ni ngeen koy taxee Franc noonu lay xëyee peut-être tey repos am lay doon am na peut-être une semaine de repos bu paree day demaat ci entraînement parce que wax na leen ko nee leen xale la dafa comme ni nit yi di jàngee di dem bureau bi moom noonu lay demee aux entraînements te waxal na leen ko ci open de presse bi parce que dafa ni koo xam ne seen président du leen permettre muy Modou Lo du leen permettre ñuy def affaire yu ñàkk fayda sport nag sport la man li may conseil bi may jox ni pour tous les lutteurs la ça veut dire pour un athlète en grosso modo maanaam boo nee athlète mooy koo xam ne day tàggat yaramam da koy def ci affaire na nga ci boole discipline na nga ci boole rigueur na nga ci boole concentration na nga ci boole récupération parce que ni ma koy wax moom Franc ba muy nekk tout tànk sama rakk la mooy caatu kër gi bu góor ba muy tàmbali dama ko xamal ni man mënu ma la wax galgal bi nii la wala affaire ak noonu parce que dama musé wu ci sport ci football laa gën a maîtriser mais tamit en tant que un athlète mënu ma la wax galgal bi nii la affaire yooyu mais xam naa ni booy teel a yeewu di entraîner di dem dunya di dem salle booy guddee tëdd c'est comme zéro waaw loolu nag la gëm moo tax depuis boobu ba léegi ñu ngi koy ñaanal waaw xanaa kay man bu may remercier kay damay remercier le vieux père ba moom laay ne mention spéciale parce que dafa di góor goo xam ne ba ma ko indilee sama rakk depuis premier combat am ma ne ko ba dama am rakk yu bëre ba ma ko présenté Franc fekk xamoon na Franc ci tur affaire ak yooyu di dégg-dégg mu ne ma bul am lenn loo ciy tiit te foofu dama koy def une mention spéciale di ko ne sama mbokk njaago yi ba yë ci nji ma mbarandin tout ñaanañ ci ba biye waay Franc da waayel comme biñ koy bu waayel ada walalu force ada sik blende tout a bambal ada cepana dum campu ana rokoy memede in the farewell abu ko manjako di ko fuur comme kokoro bakal abu ko manjako ci na lamp abu ko manjako na ngalba ko ñaan pour langal ko mën ci continue kanon ana bande din jeeb bon li may wax noonu ci njaago dama la koy tekk ci olof ça veut dire xam nga comme ni ñuy wax ni du problème mu waaso affaire ak yooyu wala ay nee na ko bandum ak yooyu ça veut dire nit ku nekk sa mbokk nga am Franc ay mbokkam dañuy jóg parce que Franc ñu bëri dañ ko jaaroon nag ab séeréer mais séeréer yi ñoo ko yar li tax nag ma leen ne séeréer yi ñoo ko yar Franc ñun catholique boo amee doom boo ko parrainé kenn maanaam nga bàyyale ko nit ki catholique moo koy yóbbu yoonu njànguma yoonu christian bi yoonu église ba séeréer comme kooku xam nga ñun séeréer boobu desalatuñ ko dara nga jur doom jox ko ne ko yóbbul ma ko maanaam wàllu ngëmam wàllu diineem ak affaire yooyu far yàlla def ñoom tam ñu dugal ko ci làmb jëkk yu affaire yooyu loolu nag moo am fay bi nii moo tax ñun dañuy gërëm séeréer yi surtout séeréer yi ko xam ne ñoo koy jàppale ñu koy ñaanal yal na leen seytaane seexlu maanaam képp kuy ñaanal Franc yal na ko seytaane seexlu ak Franc parce que mbiru làmb moo gauche. waaw Sénégal ñoo yóbbante ñu ne Franc ban façon njaago la. ñun moo tax ma la ñun njaago ba seerar lañu. Guinée Bissau njaago non déglu ma Guinée Bissau lañu dëkk. ça veut dire bépp njaago Guinée Bissau nga dëkk. ethnie njaago yi dañu bari man bu ma juumal am na 13 ou 14 ethnie njaago maanaam waaso yi quoi affaire yi comme ni ngeen koy waxee am na 13 wala 14 mais ñëpp Guinée Bissau lañu dëkk ñun cosaanu Guinée Bissau lañu am mais ñun moo tax ñu ne njaago ba seerar. njaago ba seerar lañu. ça veut dire ba seerar maanaam même si ba seerar bi. dafa amaat beneen kii bu si nekk parce que man damay mën naa ne man ñun ay njaago ba seerar ba picc lañu waaw parce que yooyu dafa am kii quoi wala nga ne piccilal parce que yooyu yëpp maanaam ci xeetu njaago la bokk. grand démb à quelques minutes du combat grand combat bi yow mi xam ne yow yaa jëloon Franc teg ko ci loxo magam bi bu mu dem jàng bëre à quelques minutes près du grand combat lan nga yëg en tant que son grand frère. fierté laa yëg xam nga tax ma yëg fierté ñun xam ne yéen ñëpp xam ngeen père ba lamb la xam. yéen ñëpp xam ngeen loolu man ba ma xamulee lamb yóbbu ko père ba xam nga lu mu njëkk wax Franc jour boobu boo mënee ba mbax nit bu daanu sa def ko boobu c'était seen muy préparé seen deuxième combat boo mënee ba mbax nit nga mu daanu sa defal maanaam ma ko léegi entraînement bi nekk fa mooy athlète bi mu leen wax noonu athlète bi nekk ci Franc léegi man buy dem automatiquement parce que man xam naa sportif la athlète bu pare xam naa ko athlète bu am confiance xam naa ko athlète boo xam ne c'est que mystique boobu yëpp bon cosaan la quoi dañ koy def affaire yooyu mais mystique
Modou Lo wax na leen ko keneen wax na leen ko maanaam mystique mën na nekk 5e position maanaam doole la quoi doole la ñu xam affaire liggéey la te liggéey boobu mu ngi koy def matin au soir wax naa leen ko nee naa leen bu nit yi jël ay cartable moom mu ngi dem terrain dem dîner affaire gi mais loolu tamit liggéey la amul benn lu ma si tiit nag wax dëgg fa yàlla xanaa kenn di féliciter di encourager Ama di ko ne dafa doon uti comme ni ko gars yi di waxee lamb la affaire bi kër sama frère bi wax na ko fi léegi gis nga Pikine ku ci nekk da nga am sa grand jose maanaam ci média xam nga ñoom jaay nañ seen combat gars yi nga ne ay Franc dafa réew dafa def nii Ama nii affaire yi war ko yooyu yëpp pour amoon buzz la preuve mi ngi nii am na ñu fay seen billet te dugguñu xam nga loolu lan moo ko def combat bee ko jaay di leen remercier ñeen tamit jaajëf ay xaritam wala ay doomu ndeyam wala ay rakam ku baax tur bi ak lu waral la sa tàgg dépp démb ba léegi gis nañ ne ba Franc daane ba léegi yaa ngi fi waaw Franc suñu frère la avant tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw di remercier booy ko ñi yëpp waaw képp ku jàpp si combat Franc bi ñu lay remercier waaw. tey Franc bëre ki nga xam ne mooy Ama Baldé démb avant combat ba après combat bi yan sentiment nga sax. non sentiment kontaan rek kontaan rek waaw kontaan nañu te ñun xam nañu ni lay demee quoi waaw xam nañu ni muy demee lépp waaw xam nañu bu baax dañuy dem jëli ndam ñi kontaan waaw. booy arbitre prip non cette année li nga xam mooy combat bi ak loolu la njëkk sa xol. non yàlla xam na ne man tiituma si benn yoon te ñu xam Franc ñun ñëpp kenn tiitul ñun xam nañu sa waay moo ko mun moo ko ëpp doole waaw xam nañu loolu waaw mais Ama nag champion la comme lu ma waxoon gars yi rek moroomam champion moo ko mën a daan Ama champion la tamit ñu ko ñaanal ndam prochain combat am yàlla na ko yàlla may ndam mu set waaw gentleman la borom baax la ñaanal waa Kër Falaye Bale ñëpp ñu am jàmm waaw. tey njaago bi tey kan moo koy arrêté tey. sànq peut-être da nga yéex a ñëw tout à l'heure wax naa ko fii ma ne ñun si prochain combat soxla ñu benn adversaire yaa ngi dégg di ma lim kenn nag limuñu kenn mais nee naa la Alburax Aziz bu ñu tëggaat ci combat Franc dañuy indi ñaari nit la ñuy bëree. ñoo xam kan mooy ñëw moo xam Eumeu Sène moo xam Balla Gaye moo xam mais suñu prochain dañ ko ñaan loolu quoi parce que combat day yomb quoi. dafa yomb si yéen. dafa yomb trop méttiwul si ñun. yéen a ngi naagu léegi de lamb la de. loolu ma jaaxal naagu dëgg la méttiwul si ñun boo eggee nga yóbbu ko gars yi prochain combat Franc na ñaari ñëpp mbër taxaw si géew bi dañuy daan tey daan kii ba pare gëlaat kii. ba prochain combat nga xool bu ñëwee benn di nga ne kër Paul waxoon na loolu. sànq da nga ni xamal nga ne lamb gi nii lay demee maanaam dafa yomb ci yéen yow Franc daa am lum la deey wala daa am loo xam te kii kenn xamu ko. non deewuñu dara ñun dañoo xam suñu mbër dañoo xam Franc lu mu mun ak lu mu capable waxuñu dara yaa ngi dégg dañoo xam mbër Franc lu mu mun ak lu mu capable Franc Ama Baldé bu ñu bëraatoon sans combat Franc da koy daan waaw moo ko mun moo ko doole moo ko bëre waaw mais coow mais Pikine ngay bëree nag Pikine moom coow dañuy neexal lamb waaw Pikine dañuy neexal lamb moo tax champion yi fa nekk bon ma ñaan ñoom ñëpp jàmm dañuy neexal lamb quoi ñoom coow ñoo ko moom même lu xewoon yëpp nee naa ñoom heure géew bi ñun ñooy diriger mais coow bi ñoo ko moom waaw. non ñun ñëpp amuñu adversaire ñëpp la ñuy bëral. waaw ñëpp la ñuy bëral. loolu loo si bëggoon sànni. waaw